parce que ñi nga xam ne ñoo fi génn àdduna muy suñu ñetti confrères yi nekk leeral ñi ngi ñaan yàlla xaare leen àjjana d'abord. ci leen micro yi. ndax ni nga xamante ni noonu la ko boroom xam-xam yu waxee képp koo xam ne génn nga àdduna ci toolu xare te ñoom ci toolu xare lañ nekkoon parce que dañ nekkoon ci seen liggéey yàlla dogal ñu génn àdduna wax nañ sànq njaboot yi ne leen nit ñàkk na ci condition yoo xam ne moo gën a tragique condition yi te gisul benn doomu aadama gisul genn ku ko jàppale donc ñoom li nga xamante nii am na amee ci fi nga xamante ni moom la président de la république doon defee tournée économique moom mi nga xam ne yàlla def na tey moom mooy jiitu réew mi moom moo njëkk a taxaw bàyyi li mu doon def dem ci li nga xamante ni moom mooy les lieux de l'accident loolu en tant que njiitu réew mais en tant que chef de famille mën nañ ko ci sant gërëm ko ci ba pare arrêté li nga xamante ni moo doon lépp loo xam ne folklore loolu aussi je pense que rendre hommage à nos confrères yi nga xam ne ñoo génn àdduna donc loolu ñu ko ci sant ko gërëm di wax nag ne ki nga xam ne mooy seen kilifa muy Dame Dieng ak képp koo xamante ni nii taskatu xabaar nga wala nga nekk patron de presse ñi ngi lay jaale xale yi nga xam ne ñoo génn àdduna à la fleur de l'âge mu nekk loo xamante ni lu metti la loo xamante ni lu jafe la loo xamante ni la képp koo xam ne doomu aadama nga rek méttud la nga ko te ñi ngi remercier aussi parce que loolu mënul ñàkk ki nga xam ne mooy seen kilifa Dame Dieng parce que tey nee na te ñëpp dégg nañ ko mu ne pendant 1 an dina accompagner encore les familles di leen verser seen salaire loolu lu rafet la ñi ngi sant ñëpp di jàll ñëpp yàlla na leen yàlla xaare àjjana